asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñi ngi leen di xamal ni sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg lool te ànd ak wér dafa taxawal kuréel gu bees gu tudd Junatun Liman Nazamahu ngir taxawu ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënn mi kuréel googu nag dafa lëkkale daara Hizbu Tarxiya commune de Touba ak Touba ca kanam kuréel gi am na ñaari compte bancaire yoo xam ne képp ku bëgg joxe sa ndimbal ci numéro yooyu nga koy jaarale compte Ecobank SN 094 17 006 102 051 314 001/90 compte Banque islamique du Sénégal SN 079 17 101 25 123 148 3001 83 képp koo xam ne nag da nga bëgg a def don en nature des denrées alimentaires wala kër goo mën a abale ci Touba ak li ko wër wala moto pompe wala bépp ndimbal bu mu mënti doon siège social baa ngi nekk ci kër Serigne Touba bi jàkkaarloog jumaa ji boo fa ñëwee guddi ak bëccëg di nga leen fa fekk en permanence lii di Orange Money wala Wave bu numéro bi disponible dinañ leen ko communiquer jërë ngeen jëf ci teewlu bi kuréel Junatun Liman Nazamahu ngi leen di massaw